or ñi nga xam ni génn nañ ci àddina yàlla na leen sunu borom xare ci àjjana yu kawe. amiin. ñi ci am ay gaañu gaañu yàlla na leen sunu borom wéral. di rafetlu aussi tamit dogal bi nga xamante ni njiitu réew mi jël na ko mu nekk dogal boo xam ne dogal bu am solo la. moom laa doon wax xam nga pareen saa yi nga dégg ñenn daa de ne non nañu lijjanti mbir yi ba pare def enquête xool ba pare di soog a wax mais tëb tëb rek dédommagé ma ne loolu daf may fàttali li waaja doon wax rek. waaja dane mooy waaj ma la fi doon nettali daan ne ñëw xiif loolu jóge bu sori daal di ñëw gan nga. waaw ñu daan ne nañ ko reyal xar mi mu ne xanaa jigéen ju mën a ruy amu fi. dëgg la. defe naa ni loolu boo ko waxee ku mel ni Papa Ablaye Touré mi nga xam ni ñi ngi koy defal kañot nga xam ni barki Dembo Njaay génn na wax li mu yëg ci yaramam muy kenn ci ñi génn mu mel ni am na ñu bari ñoo xamante ni bii ñi ngi ci situation yooyu ñooñu defe naa ni soxla nañ mbir yi gaaw ay pareen saay nag sénégalais moom maanaam problème mu nit ñoom seen kii nekku ci quoi maanaam à chaque fois rek dañuy bëgg di indi coow. waaw loo xamante ni bii tey kii mi ngi jëm ci yoon woo xamante ni lu baax la parce que tey am na ñoo xam ne ñàkk nañ ke leen doon dimbali. kon soxla nañ ñu ndimbal tey. wallaay wallaay. léegi nag boo nee nañu xaar. te pourtant ba nëgë ni moom soxla na ndimbal. parce que ka ko doon dimbali jóge na fi. wala ka ko doon dimbali am na laago ba mënatu koo dimbali. ñu ne ñi ngi yëkkati xaalis bi nga ne non nañ def enquête ba pare. ndax xalaatu nit ngay xalaat wala xalaatu dof. donc il faut que nit ñi doon nit di xalaatu nit parce que bëgg galgal état wala gisoo loo ko waxal lu ñaaw. ba ngay bëgg a créer ak a inventer loo xamante ni bii tey. di bëgg mbir yi doxee noonu parce que mi ngi teg jéego bu rafet nga ne ko non sa jéego bi bu rafet waaye mënoon naa gën a rafet nañ enquête ba pare. te barki dem boo jaay ñu voté loi am d'amnistie. yaa ngi dégg loolu yëpp pour delluwaat ci loolu. pour indiwaat yëf yi nekk ci enquête procédure boobu yëpp ñu war cee nekk pour soog a egsi fii nga xam ne fii tey nee na la nañ dem ci lii. defe naa ni ñi nga xam ne tey ay victime lañ dëggantaan wala say mbokk nga gis sa mbokk doon ci victime wala sa jegeñaale sa dëkkandoo doon ci victime yàkkamti nga lii mu gaaw waaw yàkkamti nga mu gaaw parce que am na ñoo xamante ni bii tey ñi ngi jël ay garab yi cher na am na ñoo xam ñi ngi dem ay rendez-vous am na ñoo xam ñi ngi jóge dëkk ak dëkk ñu di leen yóbbu ci ay hôpital ñooñu soxla nañ yëf yi gaaw kon képp koo xam ne yaa ngi wax ci dossier bii da ngay encourager président ne ko nag loo ci gën a gaaw na nga ko xeeb parce que dafa war a bar ñu jàppale ñooñu nga xamante ni bii tey ñooy ay jàmbaar yi nga xam ni tey bu démocratie bi tey mënee toog ñu ciy bàkk ñu toog fee mën a gis président Diomaye nekk ca palais ba Ousmane Sonko nekk président ñoo tax yëf yi yegg ginnaaw bi sunu borom rombee kon ñooñu dañu amee ngir ñu delloo leen njukkal dañu amee ngir ñu réew mi taxawu leen parce que dañoo jël seen bopp jox ko réew mi li ñu ñàkkuñu ko ngir leen mais dañ ko ñàkk c'est parce que bëgg nañ ak jub ak jubal am ci réew mi parce que toog nañ ba gis ni yëf yi doxut te li ko teree dox am na ñoo xamante ni bii tey jàpp nañ ñi ñoo ko mën a doxal ñu ne leen ñii duñ fi yegsi ci nguur gi ñu jaayanteeg ña nga xam ne ñoo leen ko tegal parce que bu yëf yi nooyoon attention de tey jii président Macky Sall mooy xëy yeewu ci palais bi waaw bu yëf yi nooyoon tey jii bu du toon ak ñi faatu wala bu du toon ak ñi seen loxo damm seen tànk rek ñenn ñi nga xam dóor nañ bu du toon ak ñoom wallaahi ñun ñi di toog di wax kese mënuñu woon a tere président Macky Sall yegg fa mu toogaat ci palais bi si kon ñi génnoon ci mbedd mi ne lii du fi amee ñooñu ñooy ñi nga xamante ni bii tey ñooy héros yi comprendre nga waaye du ñu ñii nekk fii di wax ci rajo yi de di wax ak a tarari du ñun de ñooñu nga xam dugal nañ leen ci kaso yi ñooñu ñooy ñi nga xamante ni bii tey ñoo tee révolution bi taxaw tembe ba ne lii du fi amee te li ñu waxoon yàlla dimbali nañu ci ba li ñu bëggoon am comme nag ñooy jàmbaar yooyu nañ li président wax nañ ko def mu gaaw donc man de wax dëgg fa yàlla maa ngi lañ ci encouragé bu baax di leen wax ne leen nu mu gën a bar rek
xeeb nañ ko. waaw na barabar. na barabar daal.